njool Makka yaa leen gën Mansour kaay way fi alo Muhammad axiru Muhammad waayiru Muhammad baatino borom barrière ba ca Medina ku sopp Rasulullah njool Makka yaa leen gën mboolem lu dox mu xam doxam waay Mamadou Lamine Makka yaa leen gën mboolem lu wax mu xam waxam Mamadou Lamine ruugu rotit na bi xam dalam kenn di yoon Yàlla Muhammad Sayyidina walina وسيد الآخرين وإمام المجاهدين وإمام المتقين غير غوغي أكسابام فكم سيدي في منوط بسيدي محمد الأمين وحسبك بالصديقة ومحمد وبالسيد الفاروق كوكاي عمر حسبي بهم خدي سترنا سيدنا محمد صلاة وتسليما على قبر أحمد وقبر أبو بكر وقبر أبو عبد لقد زاد من يأتي كما زاد من مدى njool Makka yaa leen gën واي أشرف الخلق gën ñëpp nga Medina salaam mbooloo mi déglu leen ba ñu bégaat ba xol yi fees ngeen xam ni ñoo seddoo ku baax mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sayyiduna Muhammad rasaada man yaati kama saada man mada njool Makka yaa leen gën lu ay mën a am ci yàlla budul ko nag yonti yàlla Muhammad du kan am loola moo tax yaaya yoo way sayyidana rasulallahi annana la muftaxirun ñun ñooy sa géwal yi lay way Abdou Aziz yaa ma tooñ yaa ni ma Mansoor kaay way ka bàyyi woon naa góog daaw góor ak xale yi yaa ma wax loo ci kan sang ba ca Madinatul Munawwara laqad saada man yaati saada man mada njool Makka yaa leen gën waay cofeel gi daal di ma dërëj nu mu def ci sa xol bi lenit peut-être cofeel gi daal di ma dërëj nu mu def ci sa xol bi Daawuda nee na peut-être ci xolu Daawuda cofeel gi daal ni ma dërëj sama xol bi la ni pëtëj def la nan saf lu xaaj Cheikh ni ma pare gis nga bu ma tëddee ba guddi xaaj sama xel mépp nekk ci moom ma ni bërët nelaw ya jeex ngir sopp Muhammad ak waa këram Abdoulaye Sibata ko jur mahbub rasulillahi sallallahu Hashim Abdul Manaf jur Xusay Kilaab Murata jur Kidaab Kurata jur Kaab lu way mu jur jëmmam Xaalifir Malik Nadar Kinaanata Xusay ma jur Mudrikaat Ilyas ma jur Mudar Nidar Maat
إلى أدنان مصطفى نيل مكة غزال معياتي كما داد محمد نيل مكة sang bangogi koki moy sangub sang ya doy na ndijaay خليل يا وجاب المعصب والجلا ولا تبغي عن خيفي متحولا فاقرب لي معنى تحرى ومنزلا أحق عباد الله بالمجد والعلا نبي له على الجنان مبوه نبي عظيم القدر بالحق مرسل يعل به من كان طفلا وينال فلله منه وهو اعلى واكمل امير الارشاد عبادي وهول حبيب باسرار قلوب منبوه guddi la koye mu fanaana jaaba bura basa khutiba wa bi sahibil khatami khatimil anbiya